Election on nata. Mudanu. Aboita. Ablay Wadanyo. Ako Ablay Wadanata. Mune solo Gambi. Amone. Mune solo Gambi. Akaman sula Gambia la. Mwando nyao. Ay kuma ngori mfo. Maneko aksan delbi. Akako nini uwo. Because lakal maken. Maneko binga amte kawar la hamne yo Senegal amne problem. Ako kabri ngalongo ikumo mankio soto le ngalongo Senegal e problem osoto. Ngit danga set mandal gam. Akai ko nyaton ko ikara mankuto taman sero le gibe abala. Mune mame ya duma musuma o e president nak ya jamela madal. Anele man kumandi president nak akumandi ya ya jamela. Me ya jamela je dag mo buga yap. Akai ete ya jamela lafte nyaa dunnante la. Manako no because yow. Akai ko hani kato ko ite ken hamun da yange join da yange re. Mo malon foybe jele kanne bam foybe kumbo kanne. Mune me at least omuye nga respecte ma malamak akay ko se kenya wonya isem buñante le siateti manako si chef d'etat malamak ya ma ko ya jamme yang me yak akay ko ila banko ke siateti kan kuma ndi ya jamme la yeng e jutu tanale mu indi fitna ay fitno kuru kuru ka nati munema akay ko ya tuba bi dañ la mere akay ko tuba bo be kam farete bulle manako nanga ko amé akay ngay ko ya lo nyaadile munema dañ ma ko wax ako ya fayne manako sa da nga watan suma affaire ci tuba bi akay ko wote kante la ko kacale nin tuba bolo munema dede bulde saga tuba bi akay hani kaka tuba bol neng manako ban tuba la sa akay ko ngat tuba bu jumaale neng munema ha nga de gay nga wata fa meti tuba akay ko ya le kat to nya min fo ko le ata tuba bol bulle o aye dimile manako hayo ana dañ la yone akay ko ite dum fo tuba bo le kile bang munema a am nga dañ de wata na George Bush ak Isaac Sirak ak ñeneen akay yalo ni George Bush ni Isaac Sirak ni dol ka kacale manako adu ma sagati tuba bi akay haninte ni na kote ke waye man musuma le na sag barinte ni man tuba bu neng manako lima wax yep nte ngam mi ngom mi fo la wax na len lima du dega fo ngam mi fo ya fo ne ko ban toñate bang ñeneema munema de dañ ne tu es le seul chef d'état noir qui parle comme ça, qui dit la vérité, c'est pas normal. Manako parce que nous sommes des esclaves, on ne doit pas dire la vérité. Manema non du lolu wa xam nga manako xam nga lew aka yalo ne mim ketaban wala mim be keri li mo wax ci français moy nga mim fo français kanto wala mo ay mim fo français kanto li ñene iko yow lutay yow ya gena tuti sa deka be gena tuti be pare yow ya de taw di watu wa bi lo xamne ken noir musu black head of temusu ko wa itele la banko doyata itele doyata fana bari ile la wodoya be mote fata findu banko ka minene ka ñun kuma sifal fo tuba bolma manako so leje tuba bi pour ñun chef d'état yep ñun jam lañ so jam wata wa tuba wako wako de lolu banku ñaton kolbe african don mu jongol leti magnana ka diamu ban wala ka toña fo manako am nga lew kay ko yallo ne mimbe kering manako lay tan ñoom United Nations kay ko sambi mbita United Nations be ngola nga watu babe ñu paré e sa fo tuba bol ye paré o suñu bañon fukki patient ni yang konum si nyatang sama pada asma statement bi dañ ma bañ 1 million patient ndé kuma mim fo la jenn nim paré té dé kon na lé si nyaaw million kilignon munema ah mun nañ sé def dara dé ako tuba bol sé ku ké no lé sen hakil tu tuba bol to manako ma oy tu tuba bi ako ndé sen tuba bol nga hakil tu tuba bol sé yo tuba mo la gënal yalla até bo tuba bo wolé bé té nyaato ala nyaato munema yo si ñoo wax sa ngay wax yalla nda gis nga yalla ako ay té nité bé diamu lé té ala ko foy té ñaay ala jélé bang manako lé jé xamna li tax am lo kawar am lo boñ ako nga so ko sé dalilo mi yaadi na ku ñoo té ku muto e man ñingo so day da ko manako dina ko wax sa sel yow ni to di wax nda gis na yalla so yow bu gomlo yalla ité woto ba fo lé la moro lé woto té man la ala lé mune ma dere yow ko ci ni di la waxal nga wa yalla ak ayte ni mo be diamule te ka ala ku wofu ala mané ko mo fi am mo fi ses te mom la yakar ala drone soto da wolé be jang be jikiri wala bañ démé kabin tata United Nations ko na gisso ngén ko ci télévision ali ya jëlun télévision oto be gada fi di wax ako kabrin président gada fi be diamula tuba bi lu mo wa yeb lehu tuba bi ak kam be fonu amandi ya tuba bole be fa mo dafa jël time am ate ala wato ta ma gis wa da jog nga je president wa da wulita malako grandpa nga ko ke bañi mune ma
Oui, mais président Wadre. Président Wadre, Je suis là. Ah, on est fatigué, Manako. Si vous êtes fatigué, il faut partir. Madame, Manako, dans le cas où Gaddafi, il faut partir. Aka mim fote wala ñu ndé ko bi ciow ji bari mu dem tok mané ko Gaddafi lu mu wa lu tuti la lu Gaddafi daf de lu mu daf def mané ko sugu bi dafa bari aka ko Gaddafi mim fote ku man di nem drong ay mim fofu mané ma ah bon yow sansé wala aka ko yoy ba sansé mané ko lu lan la sansé tuba bi ñu ngey fen ma sansé aka ko tuba bo be fan ya fo lan de sem sansé da ko ma ngi am suma yalla Macky Sall nata si manako yow duma la muñal sa 5 minutes ngay koy tente so la hani minute lulo la so to jate frontière bi ngay ñi nané o soro dina ko tej ben fana nané mba mutala nga so ni setan moy sona nga jibe juma le be batala moy man suma nit ñi duñ sona bi ko ñun yalla lañ am te gambien ko lu ci batala ka do nga alalé soto mbé la manako yow français nga am nga ni set ngay koy te france tuba bol wolé be bu luy lata wolé la mu dof dof lu dem tej ah fagn tiafar ne da da soro parce que tuba bi lutan ko ni wa senegal nguri senegal muy tej ka tu mina dina tuba bol ka senegal ma sakuna suku suku pour ya suna ne ne gambian si dañ ma buga torop iko gambian on ya te kanu ba kele so sun teje ya hasma economy bi so ne je ne nané soro ye gambele economy tinya Mansanis bi dafa serfi ben nit dañ ma bañ Mansaniso da se kole ya gambe ko ne jam fo mol ya te president jamme kong manene lolu ya ngeen ko wax ci gannaaw yalla ko alkaw fu alale koma nit yi bugama moliente kanu man mako liggey bi ko dañ xamne man ntele nga doku kat yalla ne ko nte president gambe suma terel di sa gambe ans ñoko mom xani yelo gambe di mon le tamo li man laaj na len ko jox mako yekani mi ngom min na nabe mbul mbadi la banku di man duma wa yes tubab nte ta fola tubab boy ha 21 years sañi moone kiling bi suma conseil bi kané la la ko def nan li fo be kané la nga ké wolé do musuma dem def ci touba néné man ta ci touba banko do bañ ma len dé mé kon wa kan mo gi chef d'état touba ku def holidays in africa bari ali dé touba bu président djumaalé je dunia ko na kana holiday la africa ko no ja suñ ko def south africa lañ ko def ni ka ké fa rek da south africa lé dem robi di ré suñ animation dem jay ko yétaay be dé mo la na bé ngol minu be south africa ka wolfa katé wafi so lota man ma wara dem fof munati nante bi ga tuba bu do lol moy sen deka mo gen suma deka wolé moy tol la banko le fisiata de na banko to ban bandu ma julit woton de manke misilmeti so Macky Sall mu dof dof lu tej frontière ko Macky Sall ya fa ñamande ay frontière o soron ñi ne nañ wax e ko nga diamu nga kacha ba lan lañu wax ko mbé mu ne kacha la parce que ECOWAS protocole bu mu fa bo ande dafa téré nga tej frontière bi té am lo dalil ECOWAS santo mi ñu landé am man som pour moy nané soron yi man dalil soto ñi ne syndicat bi amal trade union transport union ñoko tej e ko ila union lol wolé mi ñu marta moto la wolé ya soron
manako man fi dama am nguur man may bour bi lu fi do man ma responsible ngoy ko jang ma sakunda lebe jantel be marari ma sakunda la fengo fen tamata ja ntele marata man duma wata na sa trade union ten ni la union ote di diamula suma yoneku si na haji te woto way sa wax bi bari la kumo bi ngam du dega mi melon ko manke tognati na leer nan digi becc abe seniala tilibulo ni te yes nané sorom c'est ngay sona de la mol batata ni commencé de casse ya dati ka diamu ah insara muwa gane man matte frontière bi ah e ma fo e la molé ko atelé frontière o sorom mané gambé waxuñ dara e ko a gambia be deeri ni man kuma fo mané gañu de délégation ye mol ki nang a kanjang man dina nga jogé ci frontière bi ah ka ko albotan nané lu tal dunta jall ci côté gambé gis né barrage allé gambia ko na allé barrage o tara jélé ba ñu na dédé ci ko xani man barrage djégé ma ko sen bala ci ko ci sen karang ko de gambe gambe gis lo moto yi fa parte amé masandis ko fo karang ma fo lan ma o bara sol je bang karang ma fo la je moto bi je masandis sol bi je ñene ma waaw ko nga wo moto je mané fan la djublu gambe na senegal ko ye ñaatale min dole gambe bam fo senegal ñene ma senegal ko ye mo moto le ñaa ku mutiling senegal mané ko da ngeen jaare farafagne no so ko fal man tam min farafagne la bang nda gis lo camion ni senegal yi dem casamance fal man senegal camion ba je ñaatiling kata casamance ñene ma wa nga diga ko tuye to ñaa ko leji kan moto ci fatte ko to silan djuma le nané silo sorom dem la ngeen wax sen president bi ne almuru ngalla president aliya faye ko am nga kuy dof dof lu yalo momin ka fa nyamande ku dof dof lu momin ka fa nyamande so demé l'hôpital ni dof di nga fega kula gëna dof ni tata nyamato la l'hôpital ni be mo jela min tiafar tete manako ki ngay ko ñing mané sunen di waxé né dafa xéx ak doj ako ni si se kilo ko anin berobe kun takila ñola ka kele su toj amé xamnañ lan mo ako ni min teyta mobe balo na jumaale teyta wa man duma wat duma négocier ak mo affaire frontière bi bo man teñu nané la ko wonté na ta ko ka tiala mu meke so ma indi tension fofu ay ko lu ko le yandi do man ninjé no ga ji jox di cash e na be bi amule kuma mesewul fola ñu né léji man dama ro e ko saya té ñanta kuma lalé ma man duma wax ko intenté kuma election onata mudanu aboyta ablay wada ñew ako ablay wada